bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen xamal ab liggéey buñ bëgg a tàmbali ci diiru weeru koor gi di ci jàllale yenn ci jàngale Serigne Touba yi nga xam ne Serigne Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim dajale woon na ko ngir dimbali ci mbokki taalibe yi ñi nga xam ne xëy na seenum njàng àggut ci mën koo jàng ci nim ko bindee wala buñ ko mënee itam seenu jot mayu leen ko kon tomb tay bi dañ koy tàmbali ci waxtaan wi ñu war a tàmbalee muy waxi Serigne Touba xaadallahu Allahu maxtaar bii ñu ciy njëkk mi ngi nekk ci garab Touba ñu wax ni Serigne Touba xaadallahu Allahu maxtaar dafa mas naa wax soxna Faatija ni ko Faatija lixlaas gàtt na waaye mbiram gàttul su ngeen demee ci guddik àjjuma ginnaaw bu ngeen julleegee def leen Faatiha ba mu yegg ngeen julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama jàng ñeent fukki lixlaas julliwaat ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daal di wax ni jàngal naa ko jullit yi faatu yépp ak yiy dund yépp ak yiy juddoogul te suñ juddoo nara doon ay jullit su ngeen ko defee jullit ba njëkk a faatu ba ca ka mujj a faatu ku ci nekk dina am yoolub ñeent fukki Ixlaas ku ci def loolu ba dem yowmal qiyaam loo mën a séq ak doomu aadama su la bëggee tee sunu borom subhaanahu wa taala danaan bàyyil kooku mu dem mbaa yàlla la danaa ko bàyyil kooku mu dem mbaa yàlla la ku farlu la woon bay may ñi mu nekkal di yóbbante ñi nekkut ak moom di batale ñi fi jóge ameelul kenn àq ba tey itam Serigne Touba xaadallahu Allahu maxtaar la wa nee na jàmbaar dëgg du xuloo du xeex day muñ ba am la mu bëgg subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin alhamdulillahi rabbil aalamiin